waa man damay bëgg a jommi wala damaa comprendre li xew. wuy sama ndey maa mën a dugal damaa juddoo kër Maradona màggee kër Messi xanaa du may bandi. waay waay yàq na sama kanam gi waay lii fu ma koy waxee yàq na sama kanam gi. rey na ko te xoolal leen ma mbaadu sama doom ji xoolal ma gaaw xoolal ma. ok bon balaa maa commencé may leen ma tuuti ma am lu ma leen laaj suñ mam Pérez moom kan la doon waxal ci tribune bi. lii raam ci ñag ba la jëm lii raam ci ñag ba la jëm na ñëpp ne lii raam ci ñag ba la jëm. ok Mbappé ñëpp nanguñ nañ ni attaquant bu mag nga mais lu tax équipe bi bu amee match bu dëgër rek dara du dox. man sonn naa sax match damay dugal sama morom yaa ngi gagné Ligue des Champions xoolal keroog ki jël ballon d'or bi sama nawle la Ousmane Dembélé équipe boo xam ne jéemuñ dara. xayit Mbappé man d'accord naa ni yaa ngi dugal dëgg la mais xayit yow tamit doo makk fii laa li wax taxawal ma ci digg bi nga bàyyi fa ngan di jaal. man de li ma jaaxal mooy bii pressing ma gis Atlético def démb comme si que jour Real yi entraîné wuñ. ni ñuy def ba entraîné semaine bi yëpp ñu ngi ko jàpp di def appel vidéo ak Ousmane Dembélé di ko félicité naan man la ñuy ñaawal ci ballon d'or bi. mu ni. neexul ba neexul nag mais problème mu Real Madrid ak Lamine Yamal mu ngi bëgg a nekk lu sérieux. xam nga man xamoon naa ni dinga ci dugal sa làmmeñ du man ak yow xeexoon nañ Turquie ba ma rëkk sa ndigg moo tax footballatoo dinañ xeexaat Espagne. déggal ma ko ñàkk jom kii ku la bàyyi nga naan dangaa rëkk sama ndigg wala nga sàcc sama passeport kay. man damay bëgg a jommi wala li may gis dëgg la. wuy sama ndey dee nañ. wuyaay laalaat na fi ma gaañu woon ci kalsoo ga fi ma gaañu woon ci kalsoo gi la laalaat. ay waay teyu ma ko tey rek laa nar a déggati musiba. yow moom bu yeboo ñu delloo la ci gétt ga rek nga sàmmi nag wala xar. ok bon balaa maa commencé may leen ma tuuti rek ma am lu ma leen laaj papa Lamine Yamal mi lan moo ko yóbbu ci état bi ballon d'or wala défaite. lalaat ñamaat loolu lañ ko topp da di ñam rek. ok Olmo booy Barça yi nee nañ seen match yi yëpp léegi yow yaa koy yàq ban problème nga amee. man dama amee problème mu dàll mënuma chaque jour may jooy dàll sama morom yi di am dàll yi bees man ñuy jël ay bul ma luqi di ma ko jox nu may dugalee. gis nga yow su ma la déggatee nga wax ay mbirum dàll man maa lay ñuus keroog boolewuñ la ak soxna Fay mu yóbbu la mbaaru fëgg jaay jox la ñaari peer. man de sama problème mooy Paris manqué am yëpp Barcelone mënu ko gagné. maa xalaat mënuñu gagné parce que dañoo manqué nelaw jëli ballon d'or rek ñuy mel ni kuy yóbbu seet. mu ni. naka jekk man ni ma gis booy Barcelone ni joué démb bu dul xiif rek di ñàkk nelaw. Fawal Mbappé vocal naa la ne dañoo fanaan cant barki démb lu fi jar ngay ñëw naan dañoo manqué nelaw di yàq der. Souleymane man xulóowuma lenn laa lay wax nag sama nit nga wàññil café gi say vitesse a ngi jeex de.